baax la moom Séré aussi même chose moo tax bu ñu xewlee ñëpp a war a ñëw Sénégal ñëpp nekkul ñun kese ñoo war a teew. tey ñu bari di lam-laamee am nañu sikk sàkk ci relation yi nga xamante ne moom mooy ñu siiw célébrité yi. ñu bari di faral di wax naan seen mariage ñoom du yàgg tey nga doon ko xamante ne peut-être yaa ngi ci milieu bi lu mel ne nan nga koy faral di ko dégg. ah fii moom yaakaar naa boo seeyee koo bëgg moom relation bi dina yàgg xanaa nga seeyee koo bëggul. xanaa nga seeyee koo bëgg. waaw mais boo seeyee koo bëgg te yàlla noo wax ci relation jàmbur man waaye daal bëggante nan takkante nan leen ñaanal yàlla la fal leen cat musal leen ci seytaane sëy bi barke loolu rek laa leen di ñaan. lan nga leen di conseil en tant que ay xale. li ma leen war a conseil yëpp xam naa ne mu ngi ci ñoom ndax ñu ngi koy appliqué amuma leneen lu ma leen di conseil mooy daal li may wax jaara mu fonkal ma moom Séré xam ne mooy kilifam moom Séré aussi tamit jàppal ma jaara fonkal ma ko xam ne mooy jabaram jeex na tàkk. ayca mi ngi noonu lii maa ngi nuyu. maa ngi lay fay bu baax moom. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu wér. tey lan moo war a doon teewaay fii. parce que nag suñu xarit suñu doomu ndey moom bés bi donc fu ñu jaar ñëw yaa ma gën a xam. tey ñu doon ay xale lan nga leen di conseillé. ba ñu jàpp rek taw a bàyyi comme xale yi bëggante nañ moom après avec le temps leneen lépp day ñëw. aja Maya mu am su am solo loo xam ne war nañ ko laaj mu doon na sëyu xale ku ne xam ne neexut tey seen xarit bébé Binta mën nañ ne mu jub ci le 8 incha allah rabbi tey coow jub na ci xew moomu noonu nag ngeen gisee ni mel la ban coow a xew bébé Binta yéen bëgg ngeen coow de bon na nga koo gisee en tant que mën nañ ne sa xarit wala en tant que sa moromu jigéen li mel dal ci kaw ah man de coow yi ngeen di wax moom mënuma cee wax lu bari man daal xam naa ne bébé Binta ku baax la xale bu yaru la ku am éducation la suñu xarit la comme ni ñu xamante ak Fallou parce que ñun ñëpp benn lañu ñoo bokk milieu bi ñoo bokk lu ñuy def kon xamante nañ bu baax a baax Bébé Binta baax lañ ko xamee yaru ak bëgg jàmm foo ko fekk day ree kon kooku lan lañ mën a seede ci moom lu dul baax. mais mu waroon ba ma bientôt tey li mel dal ci kawam est-ce que jàpp leen ne war na ko mën a topp ci ménage bi wala. jàmm ak salaam moo dal ci kawam ndax ku ñu takk kay jàmm ak salaam moo dal ci kawam. instant bii moom lu ñu koy ñaanal mooy sëy bi barke le 6 le 7 ñu yëngal Kër Massar man ma maay fa le 8 dañuy xew waaw kenn duñu teree xew. loolu di dénk tamit ki nga xam ne moo di Fatou Ndiaye bi mu duggee ci mariage yàggut. moom tamit mën nañu coow toppoon na ko lan ngeen koy dénk rek attention. Fatou Ndiaye moom xamante nañ nii mais miinante wuñu mais daal xam naa ku baax la ku yaruloo comme li ñëpp gis ci moom loolu lañ gis ci moom aussi loolu lañ mën a seede ci moom mooy yàlla musal leen ci cat ak seytaane ku dugg ci sëy daal ñu ngi lay ñaar sa sëy barke yàlla dimbale leen daal musal leen ci làmmiñ ji surtout aussi tamit ak réseau bi nii ak kii yéen ñii di ñuy waxloo nii musal leen ci yéen ngeen bañ a wax seen diggante jeex na tàkk. mais ñoom benn affaire tamit boo xam dafa spécial dañu gis ne ñenn ñi nga xam ne mën nañ ne nit ñi xam nañu leen pourquoi bu amee seen coow ñu koy wékk ci nga xam ne wala réseaux sociaux li mel tamit noo gisee. ah man daal xam naa sama bos laa xam man sama bopp xam naa daal fii nit ku nekk am nga problème ku nekk boo lijjantee sa problème yaakaar naa dara du yegg ci réseau bi boo amee sa problème yow lijjanti ko sa biir kër du yegg ci réseau bi mayaa ka ma am tamit mais mayaa day bàyyi problème dem lijjanti problème jàmbur nan foo mu yegg ci réseau bi nañu bàyyi daal lijjanti problème jàmbur maanu suñu maan lijjanti suñu bopp jeex na. nga gisee réew mu bees bi ak réew jamaa bi gis nañ ne tey son bu neex ñu ci génne woon tey ñu ci bëri ñu ngi koy faagaagal ne waa ji mënta yor réew meeg yooyu tamit loolu noo gisee rek. dëgg yi yaakam tey nañ seetaan rek mënu woon yor réew mi duñ ko ko jox doomu séeréer la de séeréer ak joolaa ñoo jiite kay réew mi force day neex. ñaata nga mosagum. ci kanam. balaa nga dem Maya faa ñëwaat sax ci showbiz bi nga xamante ne amoon na fi jamono yi passé xam nga man du ma bëgg di la dugal mais nag ñu ñëwaat ci diggante ki nga xamante ne mooy Ndiaye Lo ñu gisoon ay audio vidéo woon fi dafa mel ni bii sax mooy sa première sortie audio yooyu noonu ñëpp xam nañ ni showbiz woon tey Maya lan nga wax ci loolu. yow mii yaa tëgg lépp moo tëgg lépp moom moo la moo ma ci dugal moo buux moo doon def yooyu noonu xam nga instant bu àndu moo na sama sago daam lu ma joxoon may kii rek maa ngi Ndiaye Lo ñuy xuloo rek di wax rek. waaye nag relation est-ce que yéen tamit mënuñu leen xaaral ngeen jékki-jékki un bon jour rek ni marié wu. ci kanam. Ndiaye Lo daal xam naa daal sama góor la sama xarit la sama frère la. maam moom ñoo bokk ndey ak baay. waaw loolu daal fan yii yëpp loolu la ñu faral di gis Ndiaye Lo ndiw sama xarit la sama frère la sama nangam far takante. kañ ngeen di coupé caméra yi. suba heure boo pare rek. pare naa mariage bi kañ la. pare naa. bientôt aja jërëjëf. xalil day waxtu di ñëwee wax si kaw ba loolu ma jaaxal. ku doy waar
jaay la defee jaar ak génn jeex mooy dégg jërë ngeen jëf monsieur et madame monsieur et madame monsieur et madame monsieur et madame góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax